أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل الله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن العزيز الغفار الجليل الملك القدوس وصلى الله وسلم على نبي المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن قطب المكتوم تاج العارفين شيخ الشيوخ ممد كل أولياء الرحمن أعني به الشيخ أحمد بن محمد السالمي التيجاني. وبعد ذلك إخواني في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi sant borom bi subhanahu wa ta'ala di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sunu sëriñu xaqiqa mawlana cheikhuna tijaani yàlla yokku ngërmandeem te tax ñu ci barkeem. ñu ngi leen di wax ne jàmm yàlla bu mu deñ di nekk ci yéen te nekk ci mboolem kuy déglu jotaay bi
moo xam yaa ngi ci biir jàkka ji wala boog yaa ngi génn jàkka ji waaye di leen wax ne rek ñëwaat nañ ci suñu jotaayu alquranul karim mu nekk jotaay boo xam ne jotaayu mbaax la ak fàttalante alquranul karim di nuyu mboolem ki nga xam ne yaa ngi seetaan télé bi di TV Junudullah te di wax ñëpp nañ ci abonné may ko doole ngir mu mën a nekk télé insha allah mbokk mi démb ñu ngi doon fàttalawante ak yow ba yeewoon ci wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun bi maanaa ñi nga xam ne say maam lañ yu baax te nekkoon fi mu ne ñooñu seen jëf kenn du la ko laaj waaye yow sa jëf lañ lay laaj mu ñu doon jàngal ne ko nit ki na wutandiku rek wéeru xëj na ci maam ju baax wala ci baay ju baax wala ci sëriñ bu baax te moom fexewul def effort pour baax tey nag ñu ngi war a commencé ci sa yaqulu sufahaau min annaasi ma wallaahum an qiblatihim allati kaanu alayha wa yaqul lillahi almashriqu walmaghrib yahdi man yashaau ila siratin mustaqim bi maanaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam avant moo dem Makka wala sax ak sax ba mu demee Medina bés yëpp buy jublu ci baytul maqdis lay jublu waaye léegi ñu dem ba benn jamono moom mu bëgg lool pour yàlla orienté ko mu jublu kaaba gi yàlla na orienté ko mu jublu kaaba gi te pourtant loolu ñoom yahudi jàngoo nañ ko ci seen téere ya ne yonent bii ñëw ñaari xibla lay amee dina njëkk a jublu fii waaye fi muy mujjee mooy kaaba gi am sax ñu wax ne kaaba gi la njëkk a jublu dem ba yàgg mu jublu baytul maqdis waaye yàlla delluwaat ko ci kaaba ga ala kulli haal lu mën a am rek mooy daana jublu baytul maqdis dem ba yàgg yàlla ne ko baytul maqdis te nga jublu kaaba gi léegi nag ñi nga xam ne seen xel yi matut ak gëmuñu amuñu pas-pas ñu bari reculer ñu ne ah kii day fo rek te mu jublu fii ele mu jublu fii kon kii xamul bi daa gëlëm loolay wax ne sa yaqulu dina wax as-sufahaau waaye dese ya minan naas ci nit ñi waaw yéen maa wallaahum lan moo leen dëdduloo an qiblatihim seen qibla allati ba nga xam ne kaanu alayha ñoom jullit ñi ñoom seen qibla bañ nekkoon lan moo tax ñu ba ko loolu ñu koy wax yéeféer yi nga xam ne ñoom gëmuñu yàlla gëmuñu rasulullah naafeq yi waaye yàlla ne qul waxal ne almashriqu penku wal maghribu ak sow lillaahi yàlla ko moom yàlla moom penku yàlla moom sow fu ko neex rek lay gindee te yàlla moom yahdi day jubale man yasha ku ko neex ila siratin mustaqim jëm ci yoon wu jub kocc yàlla ku ko neex mu orienté la yóbbu la ci yoon wu jub kocc wa kazalika naka noonu ma leen gindee jaalnaakum laa leen defee yéen xeetu muhammad ummatan di ngeen di aw xeet wasatan di tànneef di ñu maandu ndax lan li takunu ngir ngeen nekk shuhada di way seede ala naas ni yawmal qiyaama ñu ne xeetu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mu ne maa leen def ngeen nekk ummatan wasatan mooy xeet woo xam ne xeet wu baax la ngir ëllëg yawmal qiyaam ngir mun a seede xeet yépp wa yakuna rasul yonent bi salaa sallam nekk aleykum ci yéen shahidan xeetu sayduna muhammad ñooy seede mboole seen xeet ya waaye rasulullahi salaa sallam nag mooy seede xeetu sayduna muhammad salaa alayhi wa sallam wa ma jaal naa mujjaluñ alqibla penku allati ba nga xam ne kunta alayha yow yaa ngi ci ah defuñ ko de illa li naalama ndare boo ñu xam rek man yattabi rasulu ana rasula kan mooy topp rasulullahi salaa sallam waaye mimman yanqalib ala aqiba yi waaye ana kan mooy dellu ci gannaaw bi maanaa defuñ loolu ngir lan xam ñi nga xam ne dañuy topp yonent bi waaye ak ñi nga xam ne ñoom dañuy reculer ne kii nekkul ab yonent wa in kaanat ay wa innaha kaanat wa in kaanat nekk na méngale googu la kabira di lu diis illa ala alladina
ndare boo ci gaa yi nga xam ne hadallah yàlla moo leen jubal ñi yàlla jubal nag ñoom pour bàyyi baytul maqdis jublu kaaba ga loolu nekkul lu diis ci ñoom wa ma kaana allahu li yudia imaanukum léegi ñu ne kon waaw ñi doon julli ci baytul maqdis ba faatu sa nag kon noonu koy sànku nañ alquran yi déedéet wa ma kaana allahu yàlla nekkul li yudia di sànk imaanakum seen ngëm ndax ñi nga xam ne dañoo dee ci baytul maqdis yàlla sunu borom moo leen joxoon ndigal pour ñuy jublu baytul maqdis kon buñ ca deeyee ci ngërmande yàlla lañ dee inna allaha yàlla la raufun ku ñeewante la rahimun ku bari yërmande la binnaas ci nit ñi yàlla dafa ñeewante nit lool bëgg nit lool léegi nag xad naraa dëgg-dëgg gis nañ mooy njëlbeenu histoire bi gis nañ taqalub wajhika wëlbatiku sa cëlmaay fi sama jëm ci côté asamaan rasulullah ndeysaan boobu mu ngi bëgg yàlla jox ko ndigal pour mu jublu ca Kaaba ga minute bu nekk rek day xool ci kaw ndax jibril la ngi ñëwam déet borom bi ne waaye fala nu walliyannaka dinaa la méngale xiblatan penk boo xam ne tardaaha gërëm nga ko fa walli léegi amar ñoo na nag méngaleel wajhaka sa cëlmaay chatral masjidil haram ci wàllu Kaaba ga waaye fa haysu ma kuntum muy wax ak xeet bi yëpp ba bëj ñun ñi mu ne fa ngeen mën a nekk moo xam Sénégal la moo xam du Sénégal foo mën a nekk ci àdduna yéen ñëpp fa wallu wujuhakum shatrahu yéen ñëpp na ngeen jublu ci wàllu Kaaba ga kon lii moo tax kenn ku nekk foo mën a nekk amoo droit ñàkk a jublu ca Kaaba ga ndax fa wallu wujuhakum shatrahu wa inna alladina naka gaa yi nga xam ne uutu joxeef na leen alkitaaba téere ba te mooy tawraat ñoom la yaalamuuna xam nañ ne annahu naka méngale gi ñu la méngale ca Kaaba ga alxaqu mooy dëgg min rabbi baa seen borom ndax ñoom jàngoon nañ ko wa ma llaahu déet yàlla bi xaafilin di aju bàyyi amma yaamaluun la nga xam ne ñoom ñu ngi koy def wala in atayta wallahi ndéem dikkee nga alladina gaa yi nga xam ne uutu joxeef na leen alkitaaba téere bi kulli aatin ci bépp kawteef ma tabiu xiblata ñoom du tax mukk ñu topp sa penku bi gis nga ñu la xes weddi mu ne boo indi woon kawteef bu ne du tax maanaam ñu topp sa penku bi yow sallallahu alayhi wa sallam wa ma anta déet yow tamit bi taabiin nga aji topp xiblatahum seen penku ba wa ma baaduhum de lenn ci ñoom bi taabiin di aji topp xiblata baadin yow doo topp seen penku ñoom duñ topp sa penku waaye tamit yahud yi tamit ñoom duñu toppante ñoomi neen ak nasaraan yi nasaraan yi duñ topp yahud ci penku yahud du topp nasaraan ci penku wala in ittabaata wallaay ndem topp nga ahwaahum seen bànneex min baadi ma jaaka gannaaw ba nga xamee ne ñëwal na la ne la ilmi ci waxyu innaka yow isan kon la min az-zalimin yaa ngi bokk ñuy tooñ bu fekkee ne yow dangaa topp seen bànneex ci lañ bëgg ba nga bàyyi waxyu bi ñu wàcc ci yow tey bu dee yow la nga bàyyi xam-xam bi la yàlla jox topp nit ki ci bànneexam ah yow kon dangaa tooñ kon yow mi jàng ba xam waaye nit ñëw wax la wax ay waxam ci bëgg-bëgg bànneexu boppam nga bàyyi li nga jàng topp ko mu ne yow yaa ngi bokk ci zalimin bi bur ne alladina gaa yi nga xam ne aataynaahum jox naa leen alkitaaba alquran yaarifuunahu dinañ xam sayyiduna muhammad kama yaarifuuna comme ni ñu xamee abadaahum seeni doom mu ne ñi ma xam ne jox naa leen téere ñu jàng ko ñoom li ñu xamee seen doom noonu lañu xamee sayyiduna muhammad abdullah ibn salaam ne man de laqad araftuhu xiina raaytuhu kama arifu ibni keroog ba ma ne jàkk rasulullahi ñi ma xamee suma doom laa ko xamee waaye mu ne sax wa maarifati li muhammad ashad mu ne xam gi ma xam sayyiduna muhammad sax moo tar ndax moom dama koo xam te gisaguma ko te suma doom balaa ma koo xam dama koo gis ba pare kon moom ñoom jàngo nañ muhammad te seen téere ya ba xamoon ko waaye wa ma tafarraqa alladina utul kitab illa min baadi ma jaatumul aywa
loo teg wa inna fariqan naka ab kuréel minhum ca yahudiya la yaktumuuna dañuy nëbbu alxaqa melokaanu yonent bi te wum te fekk ñoom yaalamuuna ñu ngi koy xam nañu yonent bi la sallallahu alayhi wasallam waaye bu ñu ko waxee nit ñi yëpp dem tuubi fa kon ñu bàyyi leen moo tax ñu koy nëbbu ba tey loolu dafay am sëriñ boo xam ne mu ngi toog waaye gis na beneen sëriñ wóor na ko ne sëriñ boobu la mu yore dëgg la la muy wax dëgg la moo ko xam-xam moo ko leer waaye du ko nangoo wax ci kaw parce que lu muy ragal na ne bu ko waxee mu ñàkk ay taalibeem dem sëriñ booba alxaqu dëgg min rabbika muy bàyyi ko sa borom kon falaa takuuna na bul nekk minal mumtarin bokk ci ñuy werante yàlla mu ne dëgg ci yàlla lay bàyyi ko kon yow nit bul sikki sàkk mukk ci li nga ne wali kullin ñeen la xeet bu nekk wijhatun ak penku te huwa moom walliha aji méngoo la ko fastabiqu na ngeen njëkkalante alxayraata yiw mooy njëkkante leen def lu baax fastabiqul xayraat mooy lépp lu baax fexeel ba bu la ci kenn njëkk naafila guddi lu baax la fexeel bu la ci kenn ëppale saraxe lu baax la fexeel bu la ci kenn ëppale wax dëgg lu baax la fexeel bu la ci kenn ëppale ba mbir ya jeex xam leen ne ay na ma takunu fa ngeen mën a nekk yati dina dajale bikum ci yéen allahu yàlla jamian yéen ñëpp laa wax fu ngeen mën a ne yàlla dina leen dajale yawmal qiyaama amul nit fu mën a dee lu dul yawmal qiyaama dafa taxaw ci kanam borom bi subhanahu jalla wa ala inna allaha yàlla qadirun ko am kattan la ala kulli shay'in ci lépp lu mu bëgg a def wa min haysu xarajta foofi génnatee ci tukki fa walli wajhaka na nga jubale sa jëlmaay shatral masjidil haram ci wàllu kaaba ga wa innahu loolu ma wax la lal xaqu mooy dëgg min rabbika boo xam ne mu ngi bàyyi ko sa borom te wamallaahu déet yàlla bi gaafilin di aji bàyyi amma taamalu li nga xam ne yéen a ngi koy def amma yaamalu li nga xam ne ñoom ñu ngi koy jëf wa min haysu xarajta foofi génnatee fa walli wajhaka na nga méngale sa jëlmaay shatral masjidil haram ci wàllu kaaba ga wa haysu ma kuntum fu ngeen mën a ne fa wallu wujuhakum na ngeen méngale seen cëlmaay satrahu ca kaaba ga li allah yakuna ngir ñàkk a nekk li naasi ñeel yéeféer ya aleykum ci yéen xujja ak lay illa alladina ndare boo gaa yi nga xam ne zalamu tooñ nañ minhum ca ñoom fala taxshawhum bu leen ragal mukk waaye wax shaw nii na ngeen ma ragal wala utimma ngir naa mattali ni'mati suma xiwal aleykum ci yéen wala allakum ak ndaxtale yéen taxtadu ngeen gindeeku jëm ci dëgg kama arsalna comme ni ki laa yónnee fiikum ci yéen rasul ab yonanti minkum bu bokk ci yéen te mooy sayyiduna muhammad yat lu muy jàng aleykum ci yéen ayatina alquran wa yuzakkikum mu leen di sellal ci bokkaale wa yuallimukum mu leen di xamal alkitaaba alquran wal xikma ak xikma mooy attee ca nekk wa yuallimukum mu leen di xamal maa lam taalamuuna loo xam ne xamu leen ko fazkuruni na ngeen ma tudd azkurkum ma tudd leen borom bi ma wax li yëpp mu ne kon yéen nit na ngeen ma tudd leen ñu ne maanaa uzkuru fazkuruni na ngeen ma tudd ay tazallalu li jalali azkurkum ay akshifu alxujuba ankum wa afidu alaykum rahmati wa ihsani wa uhibbukum wa arfau dikrakum fi malal a'la ñu ne fazkuruni mooy bi maanaa tàggatu leen ma toroxlu leen ci suma màggaay gi man yàlla moo wuññi kiiraay yi wuññi leen kiiraay sotti ci yéen yërmande sotti ci yéen ak mbaax sotti ci yéen leer ngeen xam dëgg-dëgg mbir yi moo di lan kon zikar mooy dimbale nit léeg-léeg ngay zikar ñu naa la bàyyi zikar bi zikar baaxut nangam subhanallah alquran dafa ne fazkuruni azkurukum na ngeen ma zikar mooy na ngeen ma tudd man yàlla man tam ma tudd leen waaye tudd yàlla gi mooy lan mooy mu wuññil la kiiraay yi nga xam ne moo la yiiroon sa diggante sa borom mu dindi ko loolu mooy azkurkum fazkuruni ay yéen toroxlu leen suma kanam xam nga teekurus na gërëb ci suuf toog naan laa ilaha illallah kon ko yaa ngi toroxlu
yaa ngi naan ko yàlla kenn amut yow rek am yàlla kenn du def yow rek a mën a def kon yaa ngi toroxlu yàlla mën a defal loolu rek azkurukum ma wubil la kiiraay ufiidu aleykum rahmati ba pare ma bëbbal ci seen kaw suma yërmande gi ak suma ihsaan gi nga nekk ku baax kon nit day zikkar waaw alquran mu ne wa zakirina allaha kathiran wa zakirat aadda allahu lahum maghfiratan nee na yow miy zikkar lu bëree bëri moo xam góor nga moo xam jigéen yàlla prépare na la ak njéggal wazkurullaha kathiran laallakum tuflihun ni nga kon boo bëggee texe zikkar moo lay texeloo yàlla mu ne dee leen zikkar lu bëri ndax ngeen texe kon laa ilaha illallah ne bëri amul app na bëri de benn mbokk mu ne yaa mubtagi turuqa ahlillahi wa taslika da anka ahlul hawa taslam min attashkiki inna uzkuruni radd almu'tarid yakfika faj'al salafa aljalala daiman fii fiika mu ne yow miy sàkku yoonu góor yàlla yi ak di sàkku soobu ci yoonu góor yàlla yi mu ne da anka ahlul hawa ñii nga xam ne seen bànneexu bakka lañ topp seen bëgg-bëgg lañ topp mu ne bàyyi leen boo ko defee maam da nga mucc ci ak sikki sàkk gis nga kii jaamu bakkanam nga xam ne moom lu ko neex rek la xam mu ne kooku bakko te soobu yoonu nitu yàlla yi mu ne boo ko defee da nga mucc ci sikki sàkk saay woo sooboo nitu yàlla yi yoonu nitu yàlla yi dootoo nekk kuy sikki sàkka waaye yaqiin ngay am ci sa borom subhanahu jalla wa ala mu ne ndax képp koo xam ne day jéem a weddi loolu fazkuruni azkurkum moo koy delloo fazkuruni azkurkum moo koy delloo ne bi maanaam zikar dañ ko war a def kon nit ki ne bëri lu muy zikar mooy fazkuruni azkurkum hadis wax na ne man zakarani fi nafsi zakartu fi nafsi wa man zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in xayrun mala'ihi bu fekkee da nga may zikar ndànk ci yow rek yaa koy dégg ma zikar la man tamit man rek maa koy dégg bu fekkee da nga may zikar ci biir mbooloo di ma wax man yàlla ci biir mbooloo man ma wax la yow ci biir mbooloo moo xam ne mbooloo moom moo gën sa mbooloo bi aywa kon di leen zikar yàlla ci kaw di ko zikar ci mbooloo yi di dajee kon lii nit est-ce que kon mën naa toog ne dajee def kuréel di zikar ndax dafa xaraamam déedéet kon loolu kenn mënu ko fazkuruni azkurkum te dem xaalis bi moo wax ne boo ma tuddee ci mbooloo kon daje leen ñëpp boo ma tuddee ci mbooloo ma tudd la ci mbooloo moo xam ne moo gën sa mbooloo moomu kon toogal xadara toogal wazifa toogal wirda ca kaw washkuru lii sant leen ma wala takfuruni bu leen ma weddi gis nga xam nga tariqa bi ñu bëri dañ koy weddi ñu ne déedéet du alquran bi daal waaye dañoo xamut bi maanaam tariqa bi moo gën a nekk dëgg ci lépp luy nekk dëgg ndax baatinu alquran la jël te baat salaa salaam wax na ne aaya bu ne am na ba juróom-ñaar fukki baatin salaa salaam mu ne benn aaya bu ne mu ne am na zahir am na baatin waaye am na baatinu baatin ba ci juróom-ñaari baatin beneen riwaaya mu ne juróom-ñaar fukki baatin aaya bu ne benn aaya bu ne waaw kon yow ana ngay weddi baatin mën na ne demal nelawi washkuru lii wala takfuru nii kon sant leen ma waaye bu leen ma weddi léegi nag faskuru nii azkurkum après moom mu jël zikar boobu nit ki jël zikar boobu di ko zikar nga ne baaxut yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla nga ne waaw man dama bëgg a zikar waaye dafa jafe lool ci man mu ne istaayinu dimbandikoo leen bi sabri ci muñ wasala ak julli bëri la loo julli léegi te loo bëgg a zikar nga zikar inna allaha yàlla maa sabirin ànd naag muñkat ya yàllaa ngi ànd ak muñkat ya wala taqulu bu leen waxati li may yuqtal déglu aaya boobu aaya bu xaqiiqe lañ bëgg a jàng mu ne bu leen waxati mukk ñeel koo xam ne dañ koo rey fii sabilillah ci yoonu yàlla bu leen waxati ne am waat dañoo dee waaw yàlla ne ki dee ci yoonu yàlla bu leen waxati mukk dañoo dee waaw loolu moom léegi noo koy dégg ku dee ci yoonu yàlla bul waxati ne dafa dee wala boog ki ñu rey ci yoonu yàlla bul wax ne dafa dee te pour moom moo wax ne ki ñu rey
wala taqulu liman yuqtal fi sabilillah bu leen waxati ki dee ci yoonu yàlla ni moom dee na déedéet bal amwaatun ba moo tax ŋaaxkat yi nekk fii di sonal nit ñi xamuñu alquran dégguñu alquran waaye dañoo war a dem wuti alquran ba dégg alquran buñ déggu alquran dootuñ ŋaax waaye seen ŋaax yu bari yëpp ñàkk dégg alquran rek la alquran nee na ñooñu deewuñ seet waa ji nee na deewuñ de waxuma ko nag waa ji ko wax mu ne wa innama huwa intiqaalu min daaril kudur ila daari safa mu ne ñoom dañoo toxalu ci kër gi nga xam ne kërug nëx la jëm ci kër gu sell ga wa min daaril xusni ila daari surur mu ne ñoom dañoo toxalu jëm ci jógee ci kërug njàqare gi jëm ci kërug mbégte ma waajee ko bind de bu kenn wax ni Maama Diouf nee na mu ngi ne waajee ko bind ok te loolu mooy dëgg wallaay mooy dëgg waaye naka lay amee sa xol bi moo dajee koogul moo tax mënoo cee xam dara waaye deewuñu képp ku dee ci yoonu yàlla deewoo waaye yaa ngay dund sa borom ahyaa walakin waaye laa tash'uruuna gisoo walakin waaye laa tash'uruuna yéen yëgu leen ko ñu ngay dund waaye yéen yëgu leen ne ñu ngay dund ay boo góorgóorloo ba yëg ko waaye fexe la nga yëg ko laa hawla wala quwwata illa billah wala taqulu liman yuqtal fi sabilillah amwaat bal ahyaa walakin laa tash'uruun fala mun a yurzaquuna inda rabbihim borom bi ne yéen nag wala nabluwannakum dinaa leen nattu minal xawfi boole la ku bon koo xam ne sa kër boo génnee yaa ngi jàq ndax du ko dajji sàcc la fa ne minal xawfi waaye wal juu'i dinaa leen nattoo xiif nga xëy kaaya dépasse ñaari fan une semaine amoo dépasse yàlla mu ne ma xool ba xam nooy wax waaye wa naqsim minal amwaali yàlla mu ne dinaa la nattu nga amoon milliard ma kaaya loola ba boo xëyee doo am dépasse wa naqsim minal amwaal waaye wal anfusi yàlla mu ne dinaa la nattu nga am doom yu góor ak yu jigéen ma ñëw rey ñëpp bàyyi la fi yow kenn waaye was samaraati yàlla mu ne dinaa la bàyyi nga bay tool ba mu war a ñor ma yónni safara mu ñëw lakk nattu la ba xam nooy def waaye nag bu luy xewee wa bashiri bégalal ma as-saabirina gaa yi muñ alladina gaa yi nga xam ne isa asaabathum dem jot na leen musiba qaalu ñu ne inna naka ñun di lillahi yàlla ñu moom te wa inna naka ñun di raaji'una dañ fa ñuy dellu ilay jëm ci yàlla yàlla mu ne bu la benn yi dalee mu ne waxal ne inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un mu ne loolu de ku ko wax yàlla ne bëggalal ma kooku te xam ne moom danaa ko fay lu gën la ma ko yàqal waxuma nag mu ne ñàkk pexe yaa ngi koy gis lan mooy musiba ndax mooy dee rek déedéet nit ki lépp lu ko naqari rek loolu musiba la ci moom lépp loo xam ne dal na ci ko am te neexu ko rek loolu musiba la ci moom sallallahu alayhi wa sallam lampam bi mu taaloon dafa fay ci néegam mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Aïcha ne ko ay yow lii lamp la di loolu wax inna lillahi mu ne ko kullu ma saa al mu'min fa huwa musibatu lépp lu naqari jullit loolu musiba la te lamp bu fay bi naqar na ma kon gis nga lépp lu la naqari wax la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un am na ñoo xam ne dañoo foog ne baat boobu ci dee rek lañ koy wax boo ne isa asabat musibatun rek ñu yaakaar ne dee ñëwati déedéet fitna sax jafe-jafe sax loolu musiba la ci yow bur ne ulaayka ñooñu li gaay alayhim nekk na seen kaw salawaatun ay njéggal min rabbihim bu bàyyeekoo seen borom wa rahma ak xiwal ulaayka ñooñu li gaay humul muhtaduun ñooñu ñu jub ñi nga xam ne lu mën a dal seen kaw ñu jël ko delloo ko ci yàlla subhanahu wa taala ne du kenn yàlla la
mu ne ñooñ ñooy ñu jub kon mbir yi yàlla rek la war doon subhanahu wa taala ndax musiba gu nekk rek bu la yàlla teg yàlla mën na ko dindi lépp loo xam ne rek yàlla borom bi teg ne la ko man mën na koo teggi ci yow bu gaaw moom kay lenn nga munta ñàkk amaat ko mooy yàlla moom boo ko xesee ñàkk mënta ko am fenn waaye loo mën a ñàkk mën nga koo amaat ba mu sa allahu moom ñàkk rek la boo ñàkkee rek ñàkk nga ko moo la bil wax kat ne li kulli shay'in ida faraqtahu iwadun wa laysa lillahi in faraqta min iwadi mu ne loo gis boo ko ñàkkee mën nga ko xamaat waaye nag yàlla boo ko ñàkkee mënatoo ko amaat kon nañu xam yàlla borom bi ne inna safa naka doj bu ñuy wax safa wal marwata ak doj bu ñuy wax marwa ñaari xeer la ñu nekk màkk yooyu de min sha'airillah mu ngi bokk ci diine yàlla ji fa man hajjal bayt ku aju na kaaba ga aw i'tamara wala mu umra fala junaha alayhi an yattawafa maanaam amul bàkkaar ci mu wër safa ak marwa fekk julit ñi dañ doon wax ne déedéet ñoom duñu wër safa ak marwa ndax yéeféer yi ñoo ko doon def tegoon fa seen i xërëm yi alxuraan ne déedéet loolu yéen bay amu nañ ci benn bàkkaar dem leen ngeen wëri ko waaye boo déggee zahiru aaya bi kon da ngay jàpp ne kon wër safa ak marwa kay loolu kon nekkul farata ndax fala junaha alayhi ayto kon yàlla dafa ne rek dagan na rek ngeen dem wëri ko waaye xadis moo ñëw ne inna allaha kutiba alaykumus saaya yàlla faratal na ci yéen ngeen dox safa ak marwa loolu teg léegi nag booy commencé ibda'u bi ma bada allahu bihi booy commencé ci li yàlla commencé mooy safa kon booy dox safa ak marwa njëkkeel safa ngay njëkkee doog a dem marwa ndax sallallahu alayhi wasallam ne na ngeen njëkkee ci li yàlla commencé fa inna allah wa man tatawwa ku coobarewu na loolu kay coobarewu dem wër ko loolu teg xayran waaw kay maanaam ku coobarewu na xayran ci def yiw loo xam ne waru ko mu coobarewu fa inna allah nag yàlla shaakirun ku sant jëfam la te alimun ku xam la lam jëf borom bi ne inna alladina naka gaa yi nga xam ne yaktumuna dañuy nëbbu ma anzalna la wàccee nañ ko minal bayyinaati ci la yu leer nañ wal huda ak njub min baadi ma bayyana gannaaw ba nga xam ne leeral nañ ko li naa si ñeel nit ñi fil kitaabi ci tawraat ulaayka ñun le gaa yi yalaanuhum rëbb na leen allahu yàlla wa yalaanuhum rëbb na leen allaa'inuuna rëbbkat ya illa alladina taabu ndare boo ña nga xam ne tuub nañ de wa aslahu ñu defar seeni jëf wa bayyanu ñu leeral lañ nëbboon fa ulaayka ñun le gaa yi atuubu danaa jéggal alayhim ci ñoom wa ana man yàlla attawaabu maay nangoo kan tuub bi arrahimu maa yërëm julit ñi inna alladina naka gaa yi nga xam ne kafaru dañoo weddi wa maatu ñu dee waxum te fekk ñoom kuffaaru ñu dee waaye weddi ulaayka ñun le gaa yi alayhim nekk na seen kaw laanatullaahi rëbbum yàlla wal malaayikati ak malaayika yi wan naasi ak nit ñi mi ajmaina mboole seen borom bi ne ku dee te fekk yaa ngi weddi yàlla xam ne yow rëbbu yàlla ak rëbbu nit ñi rëbbu malaayika yi moo nekk sa côté mooy sori yërmande yàlla borom bi subhanahu wa taala te ñoom xaalidina waaye sax lañ fii haa ci rëbbu moom de falaa yu xaffaf defu woyefal anum ci ñoom alazab mbugal de wala hum déet ñoom yunzaruun defu muñandiku leen de wa ilaakum seen borom ilaahun buur la waahidun bay benn de laa ilaa déet buur illaa huwa ku dul yàlla arrahmaanu kam xiwal moo la jox arrahimi moo yërëm ña ko nangul inna fii xalqi samaawaati nekk na ci bind gi mbir asamaan wala ardi ak suuf waxtilaafi layli ak wuute guddi gi wan nahaari ak bëccëg bi wal fulki ak gaal alati ba nga xam ne tajri mu ngay daw fil baxri ca géej ga te fekk diigul de bi maa yanfa'u naas ci loo xam ne day jëriñ nit ci ay jën mu indil la ko ak ay commerçant ak ay bagage yoo xam ne da nga koy def ay conteneur mu ñëw wa ma anzala allahu min as-samaa min maa'in fa ahyaa bihi al-arda ba'da mawtihaa wa bassa fiihaa min kulli daabbatin wa tasriifi riyaah borom bi ne bind nga bind asamaan ak suuf def guddi mu lëndëm def ba ci weex gaal gi ma def ko muy daw ci kaw ndox mi te du diig te gaal googu di indi loo xam ne day jëriñ nit ñi ndax
bagage yi nga xam ne mënoo ko indi moo koy sëf indi ko waaye moo lay nappali jën waaye wa ma anzala ak la wàccee na ko allahu yàlla mina sama ci asamaan min maa ngi ci ndox fa ahya bihi al arda mu dundal ci suuf ba'da mawtihaa gannaawam dee waaye nga xool ne suuf daa woon koŋ yàlla taw te boo gasoon suuf si doo fi gis benn jiwu ñax yàlla taw ñax yëpp génn mu verte naat mu ne lii boo ci xoolee nga xam ne yàlla kenn la de wa bassa mu teqale fiyaa ci suuf min kulli daabatin ci bépp daaba waaye wa tasrifi riyaahi ak soppandik ngelaw li junuban shimalan xaara barida lii yëpp moo ko def léeg-léeg ngelaw li tàng léeg-léeg mu sedd léeg-léeg mu dem ndejoor léeg-léeg mu dem càmmoñ waaye wa sahaabi boo xoolee niir yi al musaxar yéen yuñ tàggat diggante asamaan ak suuf lu ko téye dara téewu ko mu ne boo xoolee ci loolu bay na sama ci leen asamaan wala ànd ak suuf nekk na ci la ayatin li qawmin yaqiluun mu ne bu dee nit ko am xel la bu xoolee yàlla ni mu bindee lii wax dëgg guddi yow buñ la waxoon rek nga indi benn guddi rek benn guddi xam nga yow mënoo ci dara waaye léegi nag yàlla chaque jour mu indi guddi indi bëccëg waaye yàlla moo bind asamaan ak suuf waaye yàlla bind niir bàyyi ko ci diggante asamaan ak suuf du daanu du naaw mu ne lii ku ci xool nekk na ci loolu ayatin ay kawtéef ci ne yàlla kenn rek la li qawmin yaqiluun waaye nag ñi am xel ba mun a setantal laa wax de wa min annaas am na ci nit ñi man yettaxisu koo xam ne day jàpp min dunillah ci lu dul yàlla andaadan def ko muy nawle de yuhibbunahum ñu leen di bëgg ka hubbillah comme nañ bëggee yàlla wala dina gaa yi nga xam ne amanu gëm nañ ashadu ñoo gën a tar xubban ci ñu bëggeel lillaahi ñal yàlla am na ci ñoo xam ne ñoom seen xërëm ya lañ jàpp seen xërëm lañ gën a bëgg comme yàlla subhanahu wa taala waaye am na ci ñoo xam ne seen sëriñ si lañ gën a bëgg comme yàlla loo am na ni boo tuddee seen sëriñ si léegi ñu mbëkk miir bi waaye boobu doon yàlla fii ba suba faaluñ man yettaxidu min dunillah andaadan yuhibbunahum ka hubbillah walladina amanu waaye ki gëm yàlla moom boo waxee yàlla rek xolam ba yëngu ko gëm yàlla walaw tara boo gisoon yow Muhammad walaw tara baax na wala yàlla baax na boo gisoon yow Muhammad alladina gaa yi nga xam ne wala mu tooñ nañ ci jàpp ay xërëm def ko mu yàlla wala jàpp seen sëriñ si def leen ñu yàlla is yaraw na ba ñu gisee al azaba mbugalum yàlla kon la ra'ayta amran aziman mu asaf jawaab ja loolu moo doon jawaab ja mu ne kon nga gis lu rëy te kon nga xam ne am na quwwata naka kattan jami'an lépp yàlla lillaahi yàllaa ko moom wa anna allaha naka yàlla shadidul azabi ku tar mbugal la mbokk yi yàlla ku tar mbugal la loolu lu ñu war a xam la mooy yàlla ni mu leen mbugalee dafa métti façon mbugalu yàlla bi nit ñi mu la koy defee loolu nit mënu ko xoolal misaal rek yàlla day toog ba diggu ni nga nekk sa nelaw yu neex mu ne kaay benn métti lay def cap métti bëñ laa ilaha illallah nga taf nelaw yu naaw ngay xarangu di dóoru lu ne nga def ko dem yee kër gi yëpp ndax bëñ bi te xoolal loolu misaal rek la ku ci mën dara garab gu ne ñu indi ko yàlla mën a tey de daana mbugal de dama ne jógal julli nga ne julli woo da nga jóg far force wa anna allaha shadidul azab yàlla ku tar mbugal la bu léegi nag bu foofu nag doo xalaat kenn laa ilaha illa rek nga fay nekk laa ilaha illa alhamdu rasulullah allah lu ne la ko jabatu waaye gis nga bëgg yàlla tegee nga fàtte yàlla nekkaat ci leneen laa ilaha illallah moo tax doomu aadama lu yéeme la ndeysaan mu ne aaya bi ñu bëgg a jàng mu ngi wax ci sëriñ si nax seen taalibe yi ak taalibe yi nga xam ne dañuy topp sëriñ ñu leen di nax di leen gëmloo ne aljanna ñoo leen ko garantil bu ëllëgee yawmal qiyaam
ñoo la fa yoral nangam ak nangam ak nangam yàlla ne buñ demee ba yawmal qiyaam taalibe dina micc baaraamam yi tax ne aka neexoon sëriñ bii duma ko topp ndike sëriñ bi def ma doon nax ndike man kat déggoon naa njub de waaye xamoon naa njub de waaye sëriñ bii moo ñëwoon ne ma dinaa la garantie sëriñ boo xam ne daf lay garantie aduna mu échec kon àllaaxira foo jëm day ñëw fii nga jox ko hadiya léegi mu ne warlu naa garanti naa balaa déwén nga nekk millionnaire waaye far balaa déwén yow dootoo nekk sax fukki dërëm yor waaw dootoo ko nekk de lépp ngay ñàkk far kon ana warlu ga comme sëriñ bi kon mënul fii ci àdduna waa kon fële nag sëriñ bi war na ko fii nga échec kon tamit wóor na la ne fee day échec kon loolu nekkul dëgg borom bi ne iz tabarra alladina tubi'u min alladina taba'u wa ra'aw al'adab wa taqatta'at bihim al-asbab wa qala alladina taba'u law anna lana karra fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna mbokk mi yàlla di buur mu ne fàttalikul yow mii di ma déglu is ba nga xamee ne tabarra'a set na wecc alladina tubi'u sëriñ sañ toppoon min alladina taba'u ci taalibe leen toppoon sëriñ si taxaw carrément jàkkaarloo taalibe ñaa ne hey bu leen ma fontoo de yéen ngeen ne ma maa leen si sëriñ man xaw ma leen sax loolu mooy xaw yawmal qiyaam sëriñ bu bon di ko waaye nag sëriñ bu bon bi laa wax de sëriñ faqmaan bi waaye bu dee sëriñu njub bi moom da ngeen di ànd dem aljanna parce que moom dëgg la woon ci dëgg ngeen àndoon te dala woon ci bëgg yonent bi bëgg yàlla te almar'u ma'a man ahabba ngeen ànd ak rasulullah dem aljanna waaye bu dee sëriñu faqmaan bi la doon woo di la gëm loolu gëmawut di la gëm loo boppam dalay wax ne xamoon nga ne yàlla xam na ma xam yàlla am na yaata yoon topp ma sama yoon nekku ci yow iz tabara alladina tubi'u min alladina taba'u ñoom dañuy seet wecc ci yéen ñi leen doon topp wane ne du ñoom ndax lan war a awul azab gis nañ mbugalam yàlla mu ñu ne léegi nag wa taqatta'at bihimul asbab hadiya yaag baytool yaag lépp rek loo xam ne jaaroon na seen diggante te mu doon nax ca loola xamal ne loolu léegi dagg na de pop am na asbaab yu leen boole woon asbaab yi mooy moom bëgg na ko jox hadiya bëgg na bu amee tool nga béyal ko ko bëgg na bu wootee nga ñëw jox ko hadiya bu amee gàmmoo nga ñëw bu amee ziar nga ñëw lu mu am nga ñëw taxawul ko léegi nag wa taqatta'at bihimul asbaab loolu jeex na tàkk gis nga sëriñ bu jar a béyal wala sëriñ bu jar a jox hadiya am na de waaye day fekk mu nekk sëriñ bu baax bu jub gis nga sëriñ bu baax bu jub kooku amoon loo ko mën a fay boo ko doon béyal sa adduna yëpp fayoo ko waaye boo ko doon nawet kullu nawet nga nawetal ko fayuloo ko waaye loo am ci adduna boo ko joxoon fayuloo ko ndax ki la xas orienté ci yàlla koo amatoo fayam waaye bi may wax sëriñu faqmaan ñi lay wax wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi wa yaqulu ya laytani ittaxastu ma'a rasuli ya waylata laytani lam attaxis fulanan aka neexoon diw di ma ko jàpp muy sëriñ ndike diw ma réeral léegi nag wa qaala alladina taba'u taalibe ne wallahi law anna lana karra wallahi bu ñu delluwaatoon ci àdduna fa natabarra dinañ set wecc minhum ci sëriñ si kama tabarra'u minna comme ni ñu setee ci ñun taalibe wiccax ndeysaan am lu ko métti ne wallahi buñ fekkoon ne demaat nañu àdduna ñëw sëriñ si kon ñun dootu leen xam sax dañu set wecc ci ñoom yàlla ne amatu dellu nag yàlla ne waxoon naa la ko nga dëgër bopp topp ko tey amatu dellu ci àdduna de mbëkkante leen ci àdduna xama ci safara ngeen dem àdduna di ko peñante mbëkkante rek nga gis taay bu arrêté sëriñ ba nga foog ne déedéet arrêté yu métti waaye yaa ngi gis sëriñ boo xam ne day jëngu de boo ko arrêté mu arrêté la ngeen di arrêté wante ci biir safara rek yàlla na waaw noonu rek arrêté yu métti waaye tey kenn du génn de foofu ngeen di génn waaw kii ne yow la kii ne ko yow mii la mu ne ko yow la mu ne ko yow mii la wa qaala alladina taba'u law anna lana karra fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna ndax lan kazalika naka noonu yurihim la leen di wonee allahu yàlla a'malahum seen jëf ja xasaraatin muy aji perte
yàlla ne leen yow sëriñ bi ak taalibe bi lépp lu ngeen defal perte la dara baaxu fi xasaraatin alayhim te wa maa hum déet ñoom bi xaarijiina ñu mën a génn mina naar ci safara gis nga lii yëpp nag ñoom sëriñ bi ak taalibe bi ci biir safara la ñuy xeex te ba tey wa maa hum bi xaarijiina mina naar ba tey mënuñoo génn safara de moo tax booy xool booy topp xamal ki ngay topp de lii alquran la de du lu Muhammad ju wax de alquran rek lay firi wa maa hum bi xaarijiina mina naar kon yaa ayyuhan naas yéen nit ñi kulu lekk leen mimma fil ardi la nekk ci suuf waaye xalaalan mu nekkam di lu teey nekkam ci lu dagan tayyiban di lu teey xoolal gis nga yàlla ak yéemi aaya biñ génn ñàkk a lekk lu teey daf la yóbbu safara moo tax ba mu ca génnee mu ne la kon del fexe di lekk lu teey yow sëriñ bi yaa ci jiitu kulu mimma fi ardi xalaalan tey suuf saa ngi ni demal bay marché baa ngi ni demal commerce ji loo bëgg a def demal defi ko waaye nag bul toog di xaar taalibe yi maanaam di leen forcer hadiya wala nga leen di dig wala nga leen di garanti loo xam ne wër na leen nekkul dëgg ngir am ci ñoom dara bu ko def de boo ko defee ëllëg safara nga jëm yaag taalibe bi ngeen xuloo kon dee leen lekk xalaalan tayyiban alquran daf ñoo sant ñu lekk xalaal tayyib xalaal kese kenn du ko lekk xar dagan na ndax da ngay génn fi rek jàpp xal jaamu rey ah xalaal la waaye nekkul tayyib ci yow kon xar mi nga moom yow ci biir kër gi xalaal la tayyib la ci yow waa kay ndax yaa ko moom kon mi ngi doon nekk tayyib kon nit ki day lekk xalaalan tayyiban lu dagan te fekk lu teey la wala tattabiu bu leen topp xutwaatu cheytaan bu leen topp yoonu cheytaane am na lu bari yoonu cheytaan rek la ñu topp ko toppaloo ko ay nit te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo fi créé ab yoon bu dëgg xamal ne da nga am yiw ku la ci topp am ci yiw waaye boo fi créé yoon bu doy waar da nga am bakkaar ak bakkaaru mboolem ku ko def balaa mi diin kon wala tattabiu xutwaatu cheytaan ndax innahu cheytaane aduwu noonu la mu biin gu bir lakum ñeel leen innama xamal ne moom seytaane yamurukum bi suu daf leen di digal maanaam ngeen def bakkaar wal fahsha ak ñaawteef wa an taqulu ak seen ak wax alallah ci yàlla maa la taalamuuna lu ngeen xamut seytaane daf lay digal ngay def bakkaar daf lay digal ngay def ñaawteef ndax lan daf lay jey ba nga foog ne yow am nga maqaamam def ñaawteef léegi fii doo fi gis sëriñ bu dee ñu gis juróom fukki jigéen tenjub wala juróom-ñaari jigéen wala fukki jigéen am na fi léegi bu waxee ñu ne sëriñ bi dafa amoon ci maqaam boo xam ne moom la ko yàlla xasaloon du dëgg yàlla xalaa maqaama kàccoor maqaama kàccoor rek la parce que yàlla li mu wax moom lépp leen ñeenti rek la waaye juróom yi moom boo ko bëttee amatul maqaama kàccoor rek la du dara léegi nag sëriñ bi loolu yàlla maanaam seytaane moo koy gëmloo loolu jey ko won ko ne yow yaa ngi ci maqaam boo xam ne léegi sariya tënkatu la defal lu la neex la hawla wala quwwata illa billah sariya tënkatu la defal lu la neex du dëgg de amul wa an taqulu ala allahi ma la taalamun ba ngay wax ci yàlla loo xam ne sax nekkul noonu wa ida qila lahum bu ñu leen waxee ne ittabiu ma anzala allah topp leen li yàlla wàccee xaalu ñu ne bal li fi nekk ñun nattabiu la ñu fekk ma alfayna la ñu fekkoon alayhim abaana sunu baay loolu nag moo ñu rey ñun wajadna abaana moo réeral ñëpp sama baay fii laa ko fekkoon fii laay ne sa baay bu nekkoon ci lu baaxul ba ko demal nekk ci lu baax sa baay jëfam la yow sa jëf la waaye sama baay ci lii laa ko fekkoon yow ba nga jàngee ba ñëw xam nga ne lii baaxul lii gënut bàyyi ko fa te dem ci li nga jàng te mu baax nga nekk ca waaye bal nattabi'u ma alfayna ala abaana li ñu fekkoon suñu baay la ñuy topp loolu du dëgg de bu fekkoon nag sa baay da nga ko fekkoon ci dëgg waa kay toppal waaye bu fekkee sa baay fekkoon ci dëgg bàyyil caaxaaram yooyu te dem toppi dëgg awalaw kaana abaa'uhum laa yaqiluuna shay'an donte ñoom seen baay sax la ñu nekkoon ñoom xeluwuñ ci wax xamuñ ci woon dara seen baay xamuñ woon diine jànguñ woon diine xamuñ woon diine xamuñ dara
waaye nga ne sama baay daal ci lii laa ko fekk muy ne man ci laay ne donte xamutoon diine mbokk yi loolu nekkul dëgg. xoolal baay ak sëriñ ak xarit ak ñëpp ci yem kenn ku nekk buy def dara nga roy ko ca boo demee ba gis ne lii du dëgg ba ko te dem ci dëgg loolu mooy dëgg de ndax ëllëg yawmal qiyaam kenn du la laaj jëfu baay kenn du la laaj jëfu yaay waaye yow sa jëf lañ lay laaj loolu na leer nag kenn ku nekk xam te wala yaxtaduun du ñu gindeeku léegi nag mu bëgg a misaal maanaam ki ngay woo ci dëgg ki ngay woo ci dëgg te moom nanguwul dëgg ga mu ne xam nga nu melam daa mel ne mbaam mi ngay woo ne ko mbaam mbaam yow xam nga mbaam yow mbaam mi dégg na la mooy dégg na son bi waaye est-ce que xam na li ñu koy wax mbaam yow wala mbaam kaay boo ko ne mbaam kaay est-ce que mbaam mi dégg na la pourtant de dégg na sawtu bi waaye est-ce que xam na mbaam kaay mooy lan mu ne ki ngay woo ci moom nangu da ñëw noonu la mel ah bi maanaam yaa ngi koy jàngale ay alquran bi moom mu ngi dégg ay alquran bi waaye nangu dégg ay alquran bi nag aywa mu ngoog mu ne wa masalu alladina kafaru misaalu gaa yi nga xam ne dañoo weddi ka masali alladi daa mel ne misaalu koo xam ne yéen iqu mu ngay woo bi maa ci loo xam ne laa yasmau du ko dégg illa duaan bi maanaam du dégg lu dul woote ga rek wañi daa an bi maanaam cooj rek lay dégg waaye moom yow kii ngay woo maanaam xamul dara ci li ngay wax masala nga ñëw fekk koo xam ne jàngul baasi ni ma la nga ñëw ne ko yaa xii ittaqillah waaw léegi koo xam ne xamul nga yaa xii ittaqillah ragal yàlla moom est-ce que léegi xam na ndax ragal yàlla nga koy wax xamul njëriñ loolu mooy kamasali alladi yan'iqu bi ma la yasma'u gis nga yan'iqu yow mu ngi nul comme kuy ŋaax kon yow sa wax jooju ñim ñàkkee fu la moo tax mu jëfandikoo baatu yan'iqu ndax yow yaa ngi coow di wax te fekk ka ngay waxal moom xamu ci dara déggu ci dara kon ki ngay daawa te mu weddi yàlla borom bi subhanahu wa taala te nga bëgg ko indi ci yàlla borom bi subhanahu wa taala maanaam sa wax jooju ni mu ñàkkee solo loolu lay misaal mu ne la sa wax ji amul solo parce que kii du gëm mukk ndax lan summun bukmun umyun fahum laa yaqiluun ñoom summun dañoo tëx bukmun dañoo lu umyun dañoo gumbo fahum laa yaqiluun ku tëx gumbo lu kooku naqar naa woo de kii fa tëx fa gumbo fa lu waaw léegi bu tëxee yow yaa ngi wax déggu la yaa ngi jàkkaarloo moom gisu la dafa lu mënta wax kon yow sa wax ji lan la jëriñ dara summun bukmun umyun fahum laa yaqiluun kon yaa ayyuha alladina amanu yéen ñi gëm yàlla kulu lekk leen min tayyibaati ma ci waaye teeyu la nga xam ne razaqnaakum ñoo leen ko wërsëgal washkuru lillah ngeen sant borom bi bu ngeen lekkatee pare dee leen wax alhamdulillah waaye bu leen wax jërëjëf diw fii nag da ngay lekk pare ne jërëjëf diw subhanallah te pourtant kooku nit la yàlla mu ne pourtant kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah yàlla nee na li nga yor maa la ko wërsëgal kon boo lekkatee waxal alhamdulillah santal yàlla pourtant lekk bi nga tiim lekk ba jóg ne jërëjëf diw am na ku la daqa wax jërëjëf diw fuuf amul lu mu lekk tey kon du diw di allahu rek la subhanahu wa taala santal borom bi du diw du kenn mënta wërsëgale yàlla mooy wërsëgale subhanahu jalla wa ala pourtant nit ñi léegi yegg nañ ci aqida bu doyadi aqida bu yàqu ba jàpp ne nit ki mën na laa jox wërsëg da ngay dégg kuy wax naan man de sëriñ bi laa topp waaye dana ma indil xiwal dana ma jox wërsëg moom kay sëriñ bi kay bu ma joxee wërsëg wala bu ma defalee nangam bu ma defee ne la hawla wala quwwata illa billah sëriñ bi bu fekkoon dama naa defal nangam ndax dina dee moom sëriñ bi bëgg doon dee di sëriñ bi dee bi da ko forcé de waaye bëggul dee de ah léegi sëriñ bi moom mënul ñàkk a dee mu dee ndax moom mën na nekk ci biir bàmmeelam di génne wërsëg la ko jox yow waaw moom mbokk yi loolu nu ko ñu diggee ci àdduna subhanallah kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun bu dee yàlla rek ngeen di jaamu kon di leen sant yàlla bu fekkee keneen nga jaamu nag yow demal jaamu ñu kooku innama harrama alaykum maytam xaramal ci yéen médd dafa xaraam ci yéen waaye wa damul masfuux dafa xaraam wala mal xinziir mbaam xuux dafa xaraam wa ma uhilla li gayrillah lépp loo xam ne dañ koo rendi te waxuñ ci bismillah dafa xaraam
waaye fa ma ni turra ku loru na xayra baaxin ku duma aji bew wala aadin duma kul ci mu lekk midd mu ne bu fekkee da nga amoo dara loo lekk lu dul midd fi sës lekkal midd falillahi alhamdu mu ne bu fi dara sësut lu dul midd lekkal midd am ñu wax ne xataa ba doomu aadama sax nag bu fi sësee léegi daggal nga lekk Serigne Cheikh Al Maktoum nee na may wax ñu naan nit ndax daggal na lekkam déet mu ne boo loroo nga gis fi nit daggal nga lekk te nga bàyyi coow li dëgg la de parce que yow boo ko deful beneen bakkan de daggal lekk donte borom xam-xam dañ cee wute ñi ne daggal na subaa nga lekk ci ñi ne de daggal nga lekk ca waaye bu dee boo ko daggul lekk faatu daggal lekk na kazaalika médd baa ngi nii nga ne lii dafa médd commencé naa sax yàqu alxuraan ñu ne ma neen dagal faar bi lekkal ba suur aca demal boo gisee leneen baxal waaw ndax loolu loraange la te boo fa demee di jaay gëm-gëm ba far dee da ngaa xaru lekkal médd bi nga dem seen fala isma alayhi inna allaha gafurur rahim yàlla jéggalaa kon la waaye rahimun ku bëri yërmande la borom bi ne inna alladina naka gaa yi nga xam ne yaktumuna dañuy nëbbu ma anzalallah la yàlla wàccee na ko nal kitaabi ci alquran wa yastaruuna ñuy wottee bii ci moom samanan xayran njëg lu neew ulaayka ñooñu le maa yakuluna lekkuñ fii butunihim ci seen biir ya illa naar dara boo safara maanaam kii nëbbu dëgg pour lan alal juñ la jox ba tax nga jël dëgg ji teg ci sa suuf yàlla mu ne safara rek ngay lekk te pourtant mbokk yi bëri na fi de la hawla wala quwwata illa billah da ngay gis avocat boo xam ne day ñëw client bi ne ko lii moo xew moom xam na ne lii mooy dëgg waaye pour client bi lim koy fay mu dëgg ci dëgg jooju dem taxaw layal ko lay leneen pour am dëgg yow avocat bi ci nga bokk de bàyyi ko xel waaye juge bii mu ngi nii xam na ne lii mooy dëgg kii deful dara waaye kii ñëw nag nger ko dama bëgg rek nga tiyal ma ko mu dëgg ci tànk atte ko tëj ko te fekk nekkul dëgg yow juge bi bàyyi ci xel de yow procureur bàyyi xel ne yow miy atte dina la atte yow te xaay boobu ngay lekk mu ne dafa mel ni safara rek ngay lekk safara maa yakuluuna fi butunihim illa naar te xoolal képp ki def loolu wala yukallimu llahu yawma alqiyama yàlla du wax ñoom yawma alqiyama te wala yuzakkihim di leen sellal te walahum adabun alim am nañ mbugal gu métti ndax ulaayka ñooñu la gaay alladina mooy gaay yi nga xam ne ishtarawu dañoo wottee ab dalaala réer bil hudaa ci njub wala azaba ñu wottee mbugal bil maxfira ci njëgal fama mbiru mag asbarahu moo leen muñ loo alal naa ci safara ñoom la leen muñ loo ci safara yow nga xam ne lii bu ma ko defee safara laa jëm bu pare nga tey di ko def mu ne yow jàmbaar nga de maa bi maaw taajub la fama mbiru màgg màgg asbarahum moo leen muñ loo alal naar ca safara zalika loolu nag ci ne bi anna allah naka yàlla nazala moo wàccee alkitaaba alquran bil xaq ci dëgg wa inna alladina naka gaa yi nga xam ne ixtalafu dañuy wuute fil kitaabi ci alquran ji ñii ne wéy la wa baaduhum yaqulu sihran wa baaduhum yaqulu kihanatan ñii ne ak njebeer la ñii ne ak gisaane la ñii ne ay wéy la dafa am ñoo xam ne alquran dañuy wax ne ñu ne alquran du waxu yàlla alquran ay wéy la ñii ne déedéet alquran njebeer la ñii ne déedéet alquran mbiram jinne la rek bi maanaam kii jinne ñoo koy waxal rek muy wax moo tax mu ne wa inna alladina ixtalafu fil kitaabi ñooñu la fii shiqaaqin ñu ngi ci wuute goo xam ne baidin wuute gu sori dëgg la ñoom la ñuy wax du dëgg de alquran du wëy alquran du kihaana alquran du sixr alquran du njebeer waaye alquran lan la kalaamullah subhanahu wa taala yàlla yàlla def jàmm parce que alquran fatiha saadul fatiha ñu fàttewul suba léegi mbokk yi waxtuma altine waxtuma dara waaye suba la suba incha allah altine suba mooy cant Mawlana Modou Diouf radiyallahu anhu suma yolwaan gi yaakaar naa war naa om léegi am na ñu ma commencé woo di ma yónnee yolwaan gi nag waxoon naa leen du xaalis yolwaan gi gaa ma koy wéef bu baax gaa ñii dama ko whatsapp ñii dama ko tiktok
ñi dama ko fu ne yelwaan gi nag du xaalis yelwaan gi lan la wal alquranul karim jàng ay kaamil jàng saatul fatihi jàng laa ilaha illallah waaye yéen ñi des aywa yelwaan gi na ñëw léegi wéef bi tijjeeku na lépp tijjeeku na léegi kenn ku nekk rek envoyé la nga jot a def ci ay kaamil la nga jot a def ci alquranul karim la nga jot a def ci jawharatul kamal envoyé ko suma numéro wala numéro koo xam ci daara ji wala nga envoyé ko ci groupe Maolana Modou Diouf radiyallahu anhu suba incha allah lañ koy tëj suba la ñuy tëj ñaan yëpp ci mbaaxu yàlla kaamil mboolem luñ fi def ci kaamil mboolem luñ fi defoon ci astaghfirullah di ko yéene ruuxu góor gu tedd googu di Maolana Modou Diouf radiyallahu anhu suba incha allah lañ ko war a kaste ay suba la hawla wala quwwata illa billah suba la kon maa ngi woo ñëpp ci yelwaan googu fii bu suba sax même mboolem koo xam ne déggoo ko woon na nga ko dégg te dimbale ma ci suma yelwaan googu donte benn fatiha la yelwaan naa la ko donte benn astaghfirullah la yelwaan naa la ko waaye mbokk yi maa ngi fàttale beneen bés nag boo xam ne boobu moom mooy bésu bés yëpp mooy le 12 avril incha allah le 12 avril mooy conférence su daara Maolana Modou Diouf radiyallahu anhu le 12 avril ci la ñuy teral ñeen fukki nit ak lu teg ñoo xam ne dañoo mokkal alquran kenn ku nekk war a jot sa diplôme ci bés boobu lañ ko war a def mooy le 12 avril bii di ñëw mooy weer bii di ñëw boo xamul le 12 fukki fan yeeg ñaar mooy bésu daara ji daaju na amul benn bés boo xam ne ëppal na leen solo bés booba bés mbooleem bés bu mën a rëy ci àdduna xam ngeen suba rëy na ci man lool waaye ma ne tolluwul ci ci bés boobu bés boobu moo ko ëpp doole foofu ci ñun ndax bés boobu mooy lan mooy bésu alquranul karim bés boobu du bésu kenn alquran xaalisan lillah subhanahu wa taala bésu alquran rek la boobu moom ñu ngi ci woo ñëpp bii may nañ ci ngant waaye bale moom bàyyiwuñ ci ngant kenn ñëpp lañu wax ñu ñëw te kuy ñëw fexeel lonkaale keneen bu ñëwee alquran jas bu ko yóbbu ko ci dëgg le 12 avril incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah